téere yooyu li mu mujjibu la ci million 55 millions waaye ba mu ca tegee loxoom def na liggéey bu muy liggéey bee ma ci gënal muy liggéeyub xasaayid yi loolu la muy tekki mooy xasida yi ñëw jiitu ci liggéeyub sëriñ bi. li tax bis bi am solo la ca topp mooy gannaaw xasida yi moo jiitu ci liggéey bi la ca topp moo day ndigal nag sëñ bee joxe ndigal ñu def benn fan muharram muy bisub xasida ñëpp yendu ci xasida yi. ndigal it am na sax ndigal yoo xam ne ndax bisu xasida yaatu na réew mi ak fu dul réew mi fu ci ne am na fa waaye am na ci yoo xam ne bokki taalibe ñooy am seen xalaatu bopp dem laaj ndigal moom mooy ndigal li ñuy wax idne ci luxa idne mooy li ñuy wax permission sëñ bi jox la ndigal. am na ñoo xam ne sax dañuy nattali ndigal rek xëy na lu baax la jërut sonn ñu def ko ba tey lu baax la li am solo ci yooyu yëpp rek mooy am na ñaar yuñ ne mooy sabab yàlla nangu jëf benn bi mooy nanga ko def ci jëmm yàlla rek tax yëngu yëpp nañ ko na doon liggéeyal sëriñ bi ngir yàlla. la ca topp mooy bañ caa benn nag sunna lu na tege fa mu war a tege loolu bu amee ci jëf sunu borom mën na koo nangu. waaye lii nag kon li tax mu am solo loolu mooy sëñ bi ci tànn boppam la ko joxee ndigal ne nañ ko def bisub xasida te ndigal rek a am solo. sëñ Tuubaa bi muy ne njaarim am na ci mag ñi koo xam ne ba dafa ñëw mu jox ko ndigal ne ko demal ca daaray kaamil ja ne ca kaamil bu maanaam ba mu ñëwee ab diir am maneen mag mu koy laabiire xam naa rek ne ko fii jàng du fi jariñ du fi maye dara demal ca liggéey ba xit ma ba maanaam sàkket yaa ak root ma ak yooyu mu def la koo ko wax dem ca liggéey ba sëñ bi yëg loolu woo ko laaj ko mu wax ko li ko kooko wax ba tax mu def noonu sëñ bi ne ko fii jàng du fi maye dara liggéey du fi maye dara li fi maye mooy topp ndigal lañ la digal rek nga nekk ca. moo tax sëñ Saalihu am na ci taalibeem ku mu mas a jox xasida di ko jàngaloo ne ko na koy jàng maanaam mu ne ko mon ko ne daanaa ko jàng mu ne ko tàmbaliwaat ko ci ndigal li kon ndigal lu am solo la. bu ko defee nag xasida yi di jaamu yàlla te jaamu yàlla ni nga ko waxee léegi moo tax yàlla sàkk nu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. sëñ Tuubaa nag nee na mbindam mi moom ci ngën ji jaamu yàlla yi la bokk ci ngën ji jaamu yàlla ak ngën ji jaaruwaay yi ñuy àggee ca yàlla ca la bokk. waj'al qaraatisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami loolu mooy mbindam. bu ko defee nag bis bi buñ koy jub ñëpp na seen xel dal séentu na ay xéewal dong lay indi. sëñ bi jëkkoon na fee digle bis bu mel nii bisub xasida ca wa réew mi tàngeek covid ba corona ba nga xam ne kaay yi ñuy xëy di joxe daanaka ëpp na junni nangam mu woote bisub xasida ñu yendoo ko ba ngoon mu ñëw fii ci kër sëñ Tuubaa gi ne léegi sañ na maa ñaan ñaar booba nawet bi dugg na te tawagut mu ñaan yàlla wàcce taw bi te jële fi tawat ji defe naa ñëpp teg nañ seen bët ca loola booba la lépp dal di taw bi wàcce nan tawat ji dal di deltu gannaaw ñëpp teg ci seen bët. loolu it sëñ bi waxoon na ko bu yàgg ci xasaayid yi boo demee ci xasida gi mu tënke inna kadhalika najzil muhsinin waxoon na ca ne sama mbind dana ma andil mbooleem njariñ yi te nag du ànd ak jenn lori yaram yaquudu lii manafi'al buldaani xatti bila adan min al abdaani loolu kon sëñ bi lépp noppi woon na ci ndax njéggal bu amee xéewali wàcc te dañuy sabab njéggal bàkkaar yi dong ngay gàllankoor yi wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara lu mu ca teg yursili samaa aleykum midraaran bu bàkkaar yi buñ jéggalee bàkkaar yi rek xéewali wàcc te xasida dañu sëñ bi baatub sippi la jëfandikoo ñaan yàlla xas mbindam di sippi bàkkaar di barke di sippi bàkkaar waj'al li wajhika alkarimi xatti barakatan lil wisri zaata xatti kon loolu kon ba tey di may xéewal loolu it wax na ko ca xasida wa innaka la ala xuluqin azim ne yonent bi lay waxal ne ko sama mbind sunu boroom di sa boroom dana ci may mbindee fi ay xéewal yuti ilahuka fi xattil wara minanan salla alayka alladi yugni an talabi kon xéewal yi ñun ñëpp woy woo ñu séntu ko tey itam xéewal mënut a weesu yendoo tudd yàlla ba ngoon xéewal mënut a weesu yendoo ci lu yàlla gërëm yendu ci luy bigle yonent bi te nee na mbindam ñaar yooyu la boole xatt ya ridwanul ilahi war rasul wa surur xatt ya ridwanul ilahi wa surur lil muntaqa alladi kafaani al gharur nee na mbindam
ngërëmul yàlla la mbigum yonent bi la loolu na ko ca yandu ba ngoon xéewal rek ngay mën a am bu ko defee ndax xéewal yooyu itam yemut ci murit yi dong jullit yëpp ay mën a jariñu ci xasaayid yi dafa ne woon na ñëpp xam ne jëm naa ci yàlla bi tawaalifa fiiha nafaul muslimina wal muslimaati fi dunia wal axira jëm naa ci yàlla ak mbind yoo xam ne muy xasaayid yi njariñ jullit yëpp a ngi ci jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen yi bu ko defee nag bokk na ci njariñu xasaayid yooyu tey defar ni muy defar nit te defaru mooy tax nga mën a rafet jëf sunu borom dane woon dee ak dund dama ko bind li yabluwakum ayyukum ahsanu amala di nattu leen ba xam kan moo ciy gën a rafet jëf ci yéen te xasida yi nag dalay defar ba te defaru nit ki xam nga xol ak ruux loolu lu ñuy làmb daj ko du lu ñuy xool gis ko waaye comportement nit ki mooy misaal na ruuxam mel ak na xolam mel te xasida dañuy defar nit wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi tër bi googu mu xasida yi def nag ñaari anam la ko defoon xasa mbind mi am na ci loo xam ne mbindum xam-xam la dalay jàng wax le li nga war a def ba boo ca jaaree defaru ba ca des nag mooy xasaay lii ñu tudde xasaayit ñun yooyu yëpp boo demee ca xasida ak midaadi ca mujj ga moom lay tënk ca bayit woowa hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi yaali bi dikri ma salaati wa bil mati bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi mooy xasida yi xam-xam yee bi dikri ma salaati wa bil mati nag mooy xasaayit yi yaali mooy noonu kon dañuy defaroo ci ñaar yëpp ci mbindam moomu bu ko defee xam-xam boobu moo taxoon mu naan yebuthu xattiya maa yuallimul jahul yebuthu xatti maa yuallimul jahul bi fadlihi wa maa yuzaxzihu duhul mbindam dana ci xamal jahul mooy ka réer ba fa réer yam Sëñ Tuubaa ne mbindam da koy xamal bam yeewu ci ngëlëmteem ko nelawam yooyu yebu te xam-xam bi ëpp njariñ la koy indil yebuthu anfaal ulumi qalami njariñ la ëpp njariñ xam-xam yi ëpp njariñ loolu la mbindam di andil murid bi xasaay njariñam yëmul ci loolu waaye daa boole njariñul àdduna ak alaxira xasida yi day maye teraanga yi àdduna ak alaxira sëñ Mat Lamin boo demee ci Minahul Miskiya nattal na ko fa daf ne ci mbirum sëñ Buuna Faal moomu nga xam daa fekke moom sëñ Mat Lamin daa fekke wa minha ma axbara bihi yawma wafaati xalilina qaari al qasaidi Buuna sëñ Touba moo leen wax bis bi sëñ Buuna faatoo sëñ Buuna jamono 1920 du ko sori ca la wàccub liggéey nee na sëñ Touba na leen sunu borom Buuna moomu sunu borom jox na ko ci may ay yool tuyaaba loo xam ne armel yee mu jëm waa armel ya góor ña ak jigéen ña danañ ca bég mbég moo xam ni mosuñ koo bég te duutu tàggoog ñoom ci sababu gan googuy wàcc ca ñoom rek di jànkatu xasida si sëñ Buuna Faal mu misaal leen ko ne leen ndax gan guñ fonk lool di ko waajal ngir ganale ko bu ñëwee xeeti bernda yañ koy defal ndax dana yem ca moom mu ne loolu moo tax ñam fa fekk ñëpp dañuy xewlu ca bernda yooya yemul foofu dafa cay teg sëñ Mat Lamin nee na sëñ Tuubaa da caate ko wa axraja lahu qamisan abyad wa axbara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi kasaahu iyyah génne bu mu weex na yonent bee ko jox Buuna nañ ko solal doon jàngat bu xasee te kii nat li sëñ Mat Lamin moom shaahidu ayaan la dafa fekke gannaaw sëñ Buuna xam nga la indi rakkam sëñ Mahmoud Fall ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar la wax nañ ko jëli mu ñëw tàmbali jàng xasida sëñ Mahmoud Fall moomu ba mu ñëwee xasida ak yaatal wujudi wal baqaay wal xidam la ko jëkk jàngaloo ba mu ko jàngee sëñ bi déglu ko da ko woo mu ñëw mu ñaan tifli ci gémmiñ gi ci ñëpp seetlu ne baat bi gën naa neex te zaakira bi gën naa baax duutu fàtte gannaaw bëgg sëñ Tuubaa defalee loolu sëñ Mahmoud Fall moomu la jàngale woon bis yaa xayra dayfin mu jàng ko ba àggal mu ne ko jàngal shaqiqam ba mbokkam mu yaazal busharati ba mu ko jàngee ba àggal sëñ bi ne ko ñoom ñaar ci baxriyaat yi lañ bokk xasida yam taalifee ci géej ga nee na bu njëkk bi maa ngi ko bind kero ba weeru tero weeru koolu hay sach la 1898 la woon nee na bi ci des ba weer wa jeexee laa ko bind mu yaadal bushaaraat ba ma teeroo ko weer wi bii ma gungee ko sëñ bi tegal leen ci ne leen ànd ak loolu lépp nag sama bët bi teguwut ci luñ togg ci diggante ñaare yaayooyu waaw weeru ko weeru mettit googu la ko waaye loolu lépp teewut yàqul la muy def sëñ ba yax ni mu ko waxee balay quartier daa wër gannaaw ak kanam te yàquñ la ngay def nga raw képp nga sut am xelit
ne ko li tax sëriñ bi rawum xel nekk nay ati at ci digg noonam te kenn nag lan yàqalu ko loolu mooy liggéeyam bii mu liggéey. bu ko defee nag jàng xasida njariñ li loolu mu wax ci sëñ Buuna misaal na ko njariñul jàng xasida waaye sëñ Ibra Buuba Faal moom itam liy wane jàng xasida yi maye taraange àdduna ak àllaaxira mas nay jàng bis ab baraak bu fa nekk sëñ bi joxe ndigal la ne ca baraak ba ñuy génn di ko jox bagage yu fa nekk ñuy génn di ko jox ba mu jeex tàkk mu ne nañ dajji baraak bi jox ko loolu mooy taraange àdduna yi. bu ko defee itam sëñ Cheikh Lo jàngkat sëñ Cheikh Lo ñu bari xam nañ ko dégg naa ci ku fekkee jamonoy sëñ Fallou la wuy ji boroomam nee na bim nelawee sëñ Fallou daa yéene la ci jumaa ji ne bu subaa yitte yi ñëpp nay gunge ci Cheikh Lo nee na daal cee teg ne ku bëtam tege ci néewam ñu jéggal ko nee na booba gone yi nga xam nii lañ toll nga xam ne amul ñu taxawaay ban koo gis dañ leen di yëkkati tungum leen ngir ñu mën a gis jaag bi. loolu njariñul xasida bind xasida ndax dañ koy boole ci bis bi ñoo xam ne bind la ñuy féetewoo loolu it loo am njariñ la sëñ Amsatu Jaxate ci bindkat yi la bokkoon. gis nga gaal yi sëñ bàyyi woon Daarul Mannaan bi mu demee gànnaar di ko andilu te daane woon nañ ko yan te bu mu laal suuf nga xam dañuy ku toqi rek jox sa morom waaye dana bu mu laal suuf bu ñëwee moom la ko doon sottiloo day xëy jukki ci mbindum boppam jox ko bu sottee ba noppi andi ñaari mbind yi mas na koy bi mu bindee xasida ak Muhammadu Rasulullahi ba fa saaroo yem fi surul Fatxi jeexi ndag koo bindloo ba mu ko bindee ba àggal andil ko mu denc ko jug ànd ak moom gànnaar la génn kër gi dem ba ca ndànd fay ga ne ko waxal li nga bëgg léegi ma ñaan ko yàlla mu def ko léegi ci sababu da koo bindal xasida wahab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu kon bind mi itam ci la bokk. waaye déglu gi itam déglu xasida ñu koy jàng ngay déglu loolu ci njariñ yi la bokk sëñ Saali waxoon na ko misaal na ko ci njanaaw bu doon ñooy njanaaw yi jàngkat yi laaf yi déglukat yi donq yi njanaaw bu naawee dafa bàyyi laafam dafa bàyyi donqam xasida yi fuñ naaw jëm aljana lañ jëm sëñ Tuubaa waxoon na ko akramanillahu bi kaw ni xatt yi ilal jinaani qaabilan zamati aljana kon buy dem dafa bàyyi ñi koy déglu dafa bàyyi ñi koy jàng mboolem yëngu yi ñu ciy def itam mooy i'tinaaw képp ku ci sonne bisu xasida bi mboolem defe naa bari na ñu ci yëngu lépp njariñ la dara du ci naan gis nga ci Jaalibatul Maraaxib sëñ Bas wanfa biha kulla man ahabbaha wa kulla man i'tana biha ku ko bëgg na nga ko ci jariñ ku ci sonne na nga ko ci jariñ mafatihul bishri wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadata daarayni maa kifaayati hammayhima gis nga ca xasida Fatul Fatah zakki bihi aqli wazid fahmiya bi waj'al nizami fawza man uniya bi kon lépp loo ci yëngu rek loola du neen sa njariñ lay doon sëñ Lamin yi xasaayid yi kenn mënu koo lim moom la na ca boppam rek la ñaan ci xasida yi xam nga dafa ñaan borom mu def ko majmaal xuyóor moom sëñ Tuubaa majmaal xuyóor yiw yëpp fi mu tasaara woon fee lay ne fa nga xam ne boo bëggee lu baax lii fee nga koy wute ji bu dee lee fee daa ñaan yàlla ne ko lépp dajaleel ma ko man wala yahab jamaa alladi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wala tafruqa waaye da ko ñaan ne ko loolu def ko ci sama mbind la teqal ko ci yu baax boole lépp ci mbind bi lij ma jamia ma tafarraqa la daa xatti min alxayri wasafil xalada bu ko defee nag gis nga ci alquran wa amilu saalihaati sunu borom fu mu tudde gëm yàlla danaan wa amilu saalihaat ñiy gëm tey def saalihaat yi gis nga wal asri inna l insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu saalihaat yooyu Sëñ Tuubaa ñaan na yàlla ne ko na sama mbind mi na ci bokk wajan kitaabati kal amali as-saalihaati li yaqud amali yi ci tënk mu ne daal li ci xasida yi ci yool ak tuyaaba daal mboolem lu muy puukure moom yàlla lu muy puukure woo lu ab jaamam def mu koy puukure woo ëllëg nee na yoolub xasida yi moo jëfeete kaw ajru kitaabati yafuuqu inda jumlata ma bihi yubaahi junda loolu wax na ko dem na ba wax lu weesu lool la dem na ba naan yàlla ni nga def sama mbind sax kawe na sama njortu man moom Sëñ Tuubaa kawe na njortul ku dul man yaa jaaxilan xatt ya fawqa zanni wa zanni xayri yaa aziman manni jërëjëf sëñ moom waaw jërëjëf sëñ Abo yaakaar naa ni moom